déggee ne bàyyi du dee allahu akbar fa in ana mittu ba pare mu teg ca ne fala baqiya ila allah bu ma dee yàlla rek moo fiy des mu ne fallahu xalifati fi iyaali yàlla mooy suma kuutal mooy suma xalifa ci suma njaboot sumay taalu bi ak sumay doom ak li ma bàyyi yëpp yàlla laa ci uutal mooy suma xalifa bàyyi xalifa yàlla la yàlla di xalifa bàyyi bàyyi xalifa yàlla la yàlla di xalifa bàyyi ndax bàyyi moo wax ne waxal la fa nii fi mulkihi baada xaybati wa sirtu ana alhaadi wa fustu bi baqiyati bàyyi ñes ma wax loolu mu ne yàlla uutal na ma ci nguuram gi gannaaw fàddoom du fàddug jëmm du fàddug jikko du fàddug melo fàddug leneen la ku gëstu loolu da nga ko xam mu ne yàlla uutal na ma ci nguuram gi fii mulkihi baada xaybati gannaaw bu ma fàddoo fa surtout ma soppeeku man Cheikh Ibrahim enal haadi man maay jubale bépp jaam bu jub maa la jubal bu la neexee ak bu la naqadi bu la demee ci beneen sëriñ sax mu jubal la sëriñ ba jubalu la man maa la jubal fa surtout enal haadi mu ne fa fustu bi buxyati mu ne ba pare nag fa fustu ma am nag sama bëgg-bëgg ba nga xamee ne